sunu waxtaanu tey moom yenti yëf la war a jëm. benn bi moo di gëm yàlla ak sarti gëm yàlla. ñaareel bi mooy jaayante sarti jaayante. ñetteel bi mooy jub. ñeenteel bi itam mooy liggéey. gëm nag dafay def loo xam ne fu mu nekk ci yow tey dëgg ci yow. ñàkk a teg sa bët ci lëf du tee nga mën koo waat ci waatukaay yépp. gëm nag am na juróom yoo xam ne su ne daanoon ko di seere sax waaye dafa soxla waa juróom yooyu mu mën koo waat gëm ko gëm gu wóor ngir ku ci nattabile lenn rek wala nga sikki sàkk ci lenn gëm moom amatoo ko. juróom yi mooy lan? wa anna la si jaa bihi muhammadun haqqun wa anna al jannata haqqun wa anna naara haqqun wa anna saahata aatiyatun laa rayba fiha wa anna allaha yab'asu man fil xuburi. juróom yii moom loo ci sikki sàkk rek amatoo gëm. boo ko boo sàmmee sa gëm nag ba gëm di wér ba noppi nag li am jullit war a daa ngay doonu jullit li jullit war a def nag am la mu bëgg nag mooy xad aflahal mu'minuun allasiina hum fi salaatihim xaashi'uun wallasiina hum anil laxwi muhriluun wallasiina hum li sakkaati faa'iluun wallasiina hum li furuujihim haafizuun ba yegg ci allasiina yarisuuna al firdawsa hum fiihaa xaaliduun. loolu mooy sartu ab jullit ci boppam. boo matalee loolu rafetal ko sa jullit mat na sa gëm wér na. Sëriñ Tuubaa nag bu dee wax ne aw ab tariixa damaa fekk yoon wi yonente bi àndoon ak saaba yi jaar ca mu xaw a farka yi ma tëjji ko ba mu set wecc defaraat ko ba mu leer nañ wax ni ku bëgg a dem na ñëw yoon waa ngi yoon woowu mooy yooyu yoonu jaayante. ngir kat saaba yi ñoom ba ñu saxee ci lii xam ne mooy sar si gëm bu mu wér cëng dañoo wëlbati ko wax ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li nu bëgg daal léegi tey mooy jaayante yow jox la sunuy bakkan jox la sunuy alal nga warlu ne daanu dem àjjana. loolu ba mu ko defee mu ne leen man day mënuma tontu ci loolu sunu borom a amee tontu li sunu borom daal di tontu ne inna allaha istara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani daal ciy teg ne nag wa man awfa bi ahdihi min allahi loolu kon dugal nañu ci biir. door a wax nag ne fastabsiroo bi bañitumul si bàyyatu bii bëgg leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko ngir mooy wasaalika wal fawzul asiim. door a wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta sajrati. kon loolu mu wóor leen cëng ne jaayante gi lu am njariñ la lu wóor la lu am maanaa la. door a leen si ne wa saabiquuna lawwaluuna minal muhaajiriina wal ansaari ba mu leen tuddee ba noppi la mu leen war a añale ba mu ko daataa wax dafa wax wala si nag tabaxahum bi ihsaanin añ ba doore dikk di radiyallahu anhum wa radu anhu. kon nag jaayante lu am la lu wër la jaayante na nag Sëñ Tuubaa kon nanu xam ne moomam sunu bakkan moomam sunu alal. am nañu tawfeex nag akum noflaay ci kaw nag bi nga xamante ne bakkan yi moom laajut deret yi te bu laajan deret yi bis bu ne sotti mu sotti ko.